5M TV Sénégal ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx. ku bëgg a xam nan ngay def ba yàlla musal la ci cat ak bët teewlu lii may bëgg a wax nekk na nag lu am solo lool ndax cat dafa nekk loo xam ne daa mën a gàllankoor doomu aadama lool kon nag danga war di muslu saa su nekk teewlu lii may bëgg a wax saa soo xëyee wala saa booy génn rek na nga wax baat yii: a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min kulli saytaanin wa haamaatin wa min kulli xaynin laamaatin. baat yii day képp koo xam ne yaa ngi koy faral di wax soo xëyee wala sax booy génn sunu borom subhaanahu wa taala dina la musal ci cat ndax cat daa mata moytu lool ndax bokk na ci li nga xam ne daa mën a gàllankoor doomu aadama kon dañ leen jox dig daje ba beneen insha allah ñu andul leen yeneeni njariñ. partagé ko ndax ñu bari jot ci te bul fàtte abonné activé cloche notification sem vidéo bi ndax ci seeni njariñ rek lañuy dox.